Assalamu alaikum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci seen chaîne Jamoray TV ma bëgg nak ngeen abonné ba ci cloche bi bu ko défé émission yu ñu défati rek ngeen mën ci jot mën ko sétal tay nak ñu ngi leen andi loon jangoro sibiru di jangoro bu metti ndax jangoro la bo xamanteni ni day dugg ci yaramu nit ki téré cër yi téy cër yi wax deug yalla and ak metti bop bu tar def le mur def la ay bakkan yu soteku def la sekkat bu metti wax deug yalla metti na trop di def yaram bi di tang donc lolou jangaro la bo xamanteni ni man na te nit ki tamit doxi soxlam wa ila mu baña liggey yi tam mu nek jangaro jo xamanteni ni nit ki bu xame nu muy def man na ci man na ko prévenir manam man na xex ak mom comme nga xamne waxtom leg mu jot nga tel ci job djel say médicament djel sa piqûre wa ndax amna ay garab yo xamanteni ni ay mesures de prévention la bala jangoro ji di ñew bala nawet bi di ñew ngeen ma ngi jéggalu dama djum bala nawet bi di ñew nit ki man na ko djel pour man ci mucc comprimé yi tuddu fanzibar benen bi tuddu combimal mu nek yo xamanteni ni man nga ko djel pour wax deug yalla meuna mucc ci jangoro joju ning ci meuna muccé moy nga djel ko ba tax bu la dalé sax dula sonal meun na la dal mais du don lo xamanteni ni dalay sonal wa man na don sibir bo xamanteni dina oyf ci yow ba dula sonal yenn choone yi waye bo djelulé vaccin bi djelo médicament yi bu diké dalay daner légui ci yoy nak lañ la bëggoon ñu waxtaan ci lima leen bëgg expliquer ci jangoro ji moy jangoro ji ni muy dikke ci nit moy ay plasmodium la yo xamanteni ni ñom ñoy transformer wu doon moustique donc plasmodium yoy buñ transformer wu doon moustique moustique moy yo yo bi day ñew mat la te guddi la lay mat bu la maté am dangar yum fa bayyi lolu moy dox ci yaramu nit ki def ko ci biru bi légui nak ni nga mëna def moy comme lima la wax sank nga jël médicament yoy wa ila nga def sa vaccin tok xaar ko bu ñëwé dula daanel daanel bu graw wa ila bu ñewulit nga santé ko yalla suñu borom xamné prévention bi baxna ci symptôme yi ñu yima bëgg nak ñu waxtané moy symptôme yi nga xamanteni ni bu dalé nit ki non la koy def lo muy ay frisson muy ay wax deug yalla lox manam def ko liw par exemple liw la koy def sax waaw ay liw def ko fièvre di muy transpirer wax deug yalla bolé kok metti tu yaram bu tar bo xamanteni ni vraiment day téré nit ki mu dox ay activité té lolu don na jangoro bo xamanteni ni du lu yomb dal lu metti la nit ñi nga xamné nak daf leen dal présente ñom dañuy présenter ay symptômes yi nga xamanteni moy yi ma leen di limal légui mu nek ay par exemple zone douloureuse mu nek abdomen ak muscle yi lolou la febre fofu la febre bi di japp bu corps entier bi mu nek fatigue de chair de poule mu def fièvre frisson def sueur nocturne def transpiration vomissement diarrhe et nausée yoyu nek na yo xamanteni ni dafa fréquent ci ko am sibiru def tamit ay maux de tête def ay fréquence cardiaque yu élevé donc nek na lo xamanteni ni dulu ndaw motax dañ ci wara gëna bayyi xel mo waral sax nit ñi di wax nit ñi nañuy fexé médecin yi par exemple di wax patient yi que né nañuy fexé di out ay sanké ay moustiquaire vraiment di ko utiliser ndax da ci bax surtout la nuit mu nek guddigi nga xam nga bu lepp lendeme yoy ci lañuy jog di mataté donc daf ci bax nga am ko sa nek sa ben moustiquaire bu guddi joté rek nga waccé ko teud ci wax deug yalla ñu bañ la mat mo gën ndax mat yo dafa doy war metti na doy na war donc bu la dalé mom ku ne xam na num lay def motax dañ ci gëna bayyi xel gëna def mesure de prévention yi amna tamit ay pompe yo dina len ko won ci kanam pompe yo yoy tamit dafa bax ci ñi nga xamanteni ni duñu utiliser ay produits ci seen yaram ñoñu mën nañ ko diw ndax xam nga bokay diw bolé ko diwu yaram yi ngay diw ni pour xéss dal mën na la ñuulal mais ñi nga xamanteni ni par exemple dañu am teint noir mën nañ ko utiliser wala teint marron donc lool da fay doon lo xamanteni ni dina len mëna dimbali
ci yoy buñ ko laalé seen yaram yo du len jégué yoy tamit dafa baax ci diko bayé xel diko utiliser motax mané won na ci def émission bi gën len ci ñaax pour nit ñi gëna moytu dal wax dëgg yaal té kumu dal nak même bu féké jël nga vaccin bi ak médicament yi après mu dal la c'est préférable aussi nga dem gis médecin pour mu gën ko gaawa arrêter avant muy gëna distribuer ci yaram bi ndax xam nga ni fièvre mom boko arrêter rek boko gatando rek ci ngay gëna am chance que boko bayé ba mu dominer la lolo tax nak wax dëgg yaalla dañ ci wara gëna bayyi xel gën ci farlu ndax ñëpp xam nañ ni ñun sénégalais dañoo sagan waye lu jëm ci wërgu yaram nit ki dang ci wara farlu ndax nit mak moy faj bopam waaw mak mom ñëpp xam nañ ni mak moy faj bopam waaw lolo tax mo tax dañ ci wara juk da def li nga xamanteni ni moy suñu mesure de prévention benen bi nekk tamit bo bëggé def sa traitement bo xamné c'est à base de antiparasite pour wax deug yalla docteur bi man la jox garab yo xamanteni boko jëlé dina la mëna dakal parasite mu nek la chloroquine nek la quinine nek le mefloquine nek la pyrimethamine nek la sulfadoxine yoy yep ay garab la wala le proganil yo xamanteni ni c'est à base de traitement au paludisme bi wax deug yalla mu nek garab yo xamanteni boko jele c'est pour traiter le paludisme yoyu boko jele ba pare man na la defal traitement bu reposer sur la prise d'antiparasite moy yima don wax antiparasitaire mu nek le traitement bo xamne da fay composer wu de médicaments antipaludiques mu nek lo xamne antiparasitaire et antibiotique lay don mo waral nit ki bu amé yenn soju tari wax deug yalla da fay jaral bu fekke dem na ci médecin bi mu saytu ko ben yon ñaar yon jox ko ay garab soj bi te wer da ngay gis ñu jox la ay antibiotique yoy boko jele moy ray parasite yi moy ray li nek sa yaram li waral jangoro ji mokoy ray ba mujjé bu ko défé nga mëna nekkat ci sa nga mëna yigaat sa bop nekkat ci say activité benen bi ma len doon wax sank mu nek pompe yoy donc amna ci ñaari façon amna ñaar yi yépp ay anti moustique la yo xamanteni ni mën nga ko pomper bi mom c'est pour les tissus et vêtements bi manam boko pompe bu la nexé boko bañé pompe sa yiré ñi xéssal par exemple mën nañ ko jël bi ni pompe ko sen yiré ba nga xamanteni yoy duñ leen laal parce que produit bi buñ ko yoy xento rek dañuy daw benen bi tamit nek bi mom ñi nga xamné dañu ñuul par exemple am teint marron diwu ñu xéssal mën nañ ko utiliser ak goor ñi bu ko défé yoy mën leen sori yi mom yu bax la yo xamanteni ni vraiment c'est à acheter ñu koy jaay nak yépp ci pharmacie donc mën nga am lépp lo xamanteni ni médicament la pour sa wirgu yaram donc ça se vend ci pharmacie lolu ñun ñëpp xam nañ ko motax dama ci ñëwon andi léral rek pour ñu xamné wax dëgg yalla yi yépp amna fi pour mëna prévenir jangoro ji di leen wax benen bi tamit nek vraiment mu nek lo xamné setlu la buma def ci fi au niveau ci suñu dëkk bi ndax nit da fay soj sax ba paré ñew set si la sa kër ñaan la ndox nga may ko nga jox ko kaas mu naan ba paré te xam nga ni soj na mu naan ba paré nga naanaat ci kanamam la yow déjà yow yaa ngi dox sa bopp jangoro bi nit mën na def bu nit ki ñëwé muy gan andale jangoro bu ñëwé ñaan la ndox may jëlal benen verre may ko mu naan bo paré nga tek verre bi bu démé nga raxas verre bi ba mu set ak eau de javel nga tek ko lolou mo lay sauver moy sauver sa njabot tam mais bu féké nit ki fébar na ñëw set si la ñaan la ndox wala mu lek fa wala wa ila mu raxasu fa yoy yeb dang koy def à base de eau de javel bu dé raxasu bi na am eau de javel bu féké kaas bu muy naan la bu nané ba paré berko nga raxas ko à base de eau de javel ak omo ou bien avec du savon ça dépend moy lay gëna sauver dal yow mi nek ci sa kër yor sa njabot ndax nit wax dëgg yalla du fébar rek bañ la sétsi wala programme am comme yu démé ni ay tour de famille wala yenen yoyu tamit dafa jëra gëna bayyi xel ndax nit ñi nga xamanteni ñu ci bari dañuy ñëw ci tour de famille bi des fois dañuy and ak yenn jangoro yi comme ay soj comme ay sibiru
yooyu yépp donc feebar la yoo xamante ni nii ay microbe moo koy waral. Te microbe yooyu c' est vraiment transmissible. Maanaam yow ci sa bopp mën ngaa toog mu ñëw jàkkaarle yow di wax ak yow sax tisooli tisooli bi dal la sax mu jox la ko. Moo tax yooyu yëpp dafa jar a moytu. Damay ñëw ba tey ci ñaax nit ñi rek ñuy gën di moytu. Nit ki bu amee feebaram fexel noo ko soree, kenn ne la nga daw ko, mais mën nga am sa mesure de prévention yoo xamante ni yow moo lay dimbali ba yow feebar bi nit ki andi yow di nga ci mën a mucc, sa famille dina ci gën a dina ci mën a mucc. Leeral yooyu daal laa bëggoon a tëje. Di leen jaajëfal wax dëgg yàlla ci seetaan bi ngeen ñuy seetaan. Di leen wax nag maa ngi ñëwaat ci yeneen émission yu gën a am solo. Aimé leen vidéo yi, partagé leen ko, abonné leen ci sama chaîne. Bu ko defee vidéo bu ma dugal rek ngeen mën koo jot, mën koo seetaan. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di ñaanal kenn dalub jàmm.